mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. jëfal nañ leen bu baax yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doore kat yu nga xamante ne kii di soxna Aminata Touré nekk candidate ci élection présidentielle yi dañ ma ci atum 2024 da dina koy yëkkati moom nag niki tey ji rek ci altine ji yem fukki fan ak benn ci weeru décembre ci page Facebook am la mu daal di xam ne rek moo di kii di commission enquête bu parlementaire na daal di teg loxo bu baax ci kaddu yi nga xamante ne rek kii di maître Moussa Diop daal dina koy yëkkati nag te mu lëmbee week-end bi la mu daal di xam ne rek mooy kii di maître Moussa Diop dafa daal di tudd ay tur kii di Macky Sall ancien ministre des Macky Sall ak ancien ministre des mines Aly Ngouille Ndiaye ak homme d'affaires bi di wuyoo je trouve Jean-Claude Mirma ci cool li nga xamante ne rek moom moo ñeel exploitation bu jama bu nekk ci biir Sénégal ba tey rek moom avocat bi nag kaddu yi nga xamante ne rek da dina koy yëkkati foofa ca diwaan bu Paris mi ngay commencé di alimenter bu baax réseaux sociaux yi ndax mbir mu nu mel nag xel sax nanguwul ko benn yoon ginnaaw bu mu ne rek jama bi ci biir réew mi nag ak li nga xamante ne nag moom mooy jëndum armement bi loxoy kii di Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye nag mi ngi ci ak ki nga xamante ne nag moom mooy homme d'affaires bi di wuyoo ci Jean-Claude Mirma wala rek mu daal di yëkkati yooyu les kàddoom la mu daal di xam ne nag ma ngay sàkku ci commission bi nga xamante ne rek moom moo yor bépp enquête boo xamante ne moom moo tukkee ci cool assemblée nationale ak assemblée nationale mu daal di ci xar tànku tubayam ci nu mu gën a gaawee ngir indi ci nag ay leeral ndax mbir mu nu mel nag nekk na mbir moo xamante ne rek xel mënu ko nangu kon nag jot na rek ñu daal di ci indi ay leeral di kaddu ki nga xamante ne rek moom mooy soxna Aminata Touré nekk candidat ci élection présidentielle ñu dama ci atum 2024 bu ñu jógee ko foofu tamit dañuy addu rek wutali ci kaddu yi nga xamante ne rek kii di Aly Ngouille Ndiaye daal dina koy tontu nag kii di maître Moussa Diop moom Aly Ngouille Ndiaye mel na ne rek jamono ji tontu du forox ndax nee na nag bu fekkee ne nag yooyu la jëf mu ngi daté woon ni ki 1er décembre 2016 jàpp 8 février 2018 ñu daal di ciy dugal kii di Aly Ngouille Ndiaye en tant que ministre des mines ak kii di Jean-Claude Mirma nekk homme d'affaires ak président Macky Sall ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci kaddu yi nga xamante ne rek kii di Aly Ngouille Ndiaye nag daal dina koy tontu nee na moom ci jëmi boppam nag boobu lee kuréel mu ngi fa doon gérer ni ki 2013 tax mbir mi nag ma nga xew ni ki 2016 moom nag la mu daal di xam ne rek ba tey moom Aly Ngouille Ndiaye moo dina nag bu fekkee ne am na benn yoon preuve boo xamante ne rek da dinay am ci boobu lee mbir nañ ko daal di wax ndax naka nee na niki 1er décembre 2016 lañ wax te moom mi ngi nekkoon ci bopp ministériel boobu niki 2013 kon nag mbir mu nu mel daal mel na ni daal ab réeroo da dinay am ci communiqué boo xamante ne rek da dina koy fësal moom Aly Ngouille Ndiaye ñiital coalition Aly Ngouille 2024 ma ngay insisté bu baax nag ci kaddu yi nga xamante ne rek avocat bi nag da dina koy yëkkati moom nag la mu daal di xam ne nee na nag position bi nga xamante ne rek moom la fare woon ci bopp moomeel boobu nag moom moo yore woon lii di communication bi nga xamante ne rek moom moo ñeel rapport lit yi maanaam initiative bu transparente ak industrie yi nga xamante ne rek extractive la woon ci année 2016 2017 jàpp 2018 kon nag document bu nu mel rek day wane ne kaddu yi nga xamante ne moom moo ñeel coowal jamaali 2016 la woon te moom nag da doon liggéeyal ak société bi ñu dippee 2SA ak Salisoft ak Adware waaye nag mu daal di koy jeexalee moom Aly Ngouille Ndiaye ci jëmi boppam nee na nag succès bi nga xamante ne rek moom la ama ñeel nag candidature am ba noppi ak li nga xamante ne rek moom mooy popularité bi xëy na rek moo tax rek ñu yëkkati yenn kaddu yi di saltel lii di image am waaye nag na leen leer na nag 2016 moom nag nekkul woon ci boobu lee bërëb ndax ma ngi ca liggéey ni ki 2013 mu nekk kaddu yoo xamante ne rek kii di Aly Ngouille Ndiaye da dina koy tontu bu baax ci yooyu le tuuma du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir am yeneen info. Ok, on s'est beaucoup battu pour un projet. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal.